salaamaaleykum mbokki internet yi ñu baaxoo topp seen bii di ABS Pro comme ni ñu ko baaxoo def ñëwati nañ indi leen beneen kàngam boo xamante ni dañu fas yéene waxtaan ak moom ci lu jëm ci xam-xam comme ni ngeen ko xamee sëñ Ahmadou Sam Lo sëñ Ahmadou ginnaaw ba ñu la nuyoo ñu bàyyi nga nuyu ak mbokk internet yu ABS Pro. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ayuha almustamiuuna alkiram uxayikum bi taxiyat alislam aqul assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ginnaaw bi ñu nuyoo ñëpp di ziar ñëpp di jox ñëpp seen wàccuwaay di ñaanal ñëpp jàmm te di ko sàkk ci yéen di ziar xalifatu am li tarixatil muridiya Cheikhuna Cheikh Ahmadul Muntaxa yàlla yàggal ko suñu kanam te wéral ko ci barkeb Cheikhul Xadim ñi ngi nuyu bu baax a baax mbokk téléspectateur ABS Pro yëpp di leen nuyu di leen ziar te di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen bu baax a baax. sëñ Ahmadou ñu ñëw fii fekk la fi fas yéene waxtaan ak yow ci lu jëm ci wàllum asraar tey bu ñu bëggee xam yan xeetu nga fi am yoo xamante ni mën na jariñ askan bi lan nga ñuy wax. ok jërëjëf sëñ As jamono ji nag moom daaka na ci li nga xamante si ni bii moom lañu ëpp ci lu ñuy liggéey fi mu doon ci jamono ji xam naa ni fi nekk moom bëri na waaye li nga xam ne yooyu la nit ñi gën a soxlawoo rek xëy na ci yooyu rek la ñuy yëngu waaye li ci jiitu moom mooy li gën a sonal nit ñi mooy wàllu rab moom des na ko fi jéem di góorgóorlu ak yenn ci yi nga xamante si ni bi maanaam mooy lëmbe jamono ji wàllu rab xeeti noob nit ku ñu takk xala dëddale koo xamante si ni bi maam jamono ji ak yàqu-yàqu yu bëri nga xam ne kenn ku ci nekk gis nañ diggante yuy baax ñu yàqu ko yooyu yëpp dinañ góorgóorlu ba fexe koo defaraat ba mu jag ak yu mel noonu. Baye Amadou bu nu ñëwee waxtaan ci wàllum rab naka ngay def rab parce que rab ñenn ñi dañuy wax ne mën nañ ko faj alors boo xoolee ba ci biir daanaka dañ koy calmer da nga koy dindi ba mu set wala da nga koy tuxal rek. waaw rab nag daf ci am ñenn ñoo xamante si ni bi cosaan la ci ñoom bu dee ci ki nga xamante si ni bii nag maanaam daf koo topp da koo dab moom mën nañ koo faj ba mu wér waaye ki nga xam ne nag moom cosaan la ci moom dañ koy calmer rek. moom bu fekkee ne da koo topp maam ci aw toppin woo xam ci topp deret la lu diire la ci moom loo xam da koo judduwaale kooku moom dañ koy calmer rek waaye bu fekkente ne ki nga xam ne da koo dab nag moom kooku moom dañ koy faj ba mu wér incha allahu rabbi. naka ngay ràññalee ñaar yooyu. waaw maanaam xam nga kenn ku ci nekk ak na muy dikkee fi yow maanaam bu fekkente ne da nga koo xool wala nga xam ne kii kat cosaan la ci moom da koo topp mu judduwaale ko wala kii nga xam ne da koo dab maanaam da ngay gis léegoo-léeg ñoo ne la ci koo xamante si ni bii dañ naan la démb mi ngi doon def nii mi ngi doon def naa fii la ñu romb démb tey jii bi mu fi biñ ko gisaatee nii la def yooyu yëpp daf ciy am waaye nga gis ci koo xam moom ba mu juddoo ba léegi noonu la mel kooku yooyu daf ciy am koo xam ba mu juddoo ba léegi moom noonu la mel li koy dikkal da koy gaar rek waaye boobaa nag kooku moom da ngay xam ni ngay jëflanteeg moom bu baax. ak li ñuy woowee risque yëpp yi am ci faj rab est-ce que comme ni ko nit ñi nen ñi di waxe tamit di ko mettil di ko garaawal est-ce que loolu noonu lay demee ci ki nga xam ne dafa am rab pour nga faj ko dafa am ay difficulté. waaw sëñ As loolu kay am na ci bu baax a baax ndax léegoo-léeg di nga gis koo xamante si ni bii la ko dal da nga koy dindi ba pare mu wëlbati ko at ñëwaat sa njaboot loolu yëpp daf ciy am ndax waaye nag yow mi bëgg a dimbaliwaate moom doo ci bañ a loru xanaa li nga ciy bañ a loroo mooy góorgóorlu ba du agsi sa njaboot rek di leen protéger waaye rab moom ku la ci mën di wax it daal lam la ci mën di wax moom mooy maanaam risque ngi ci daal ci ku koy liggéey. waaye nag boo ko xasee sóobu moom ba pare da ngay dem rek moom dootoo ci deltuwaat ginnaaw. sëñ bi bu ñu ñëwee ci li nga tudd léegi muy wàllu nopp loo xamante ni moom tukkal na jamono boo dee seetaan sax réseaux sociaux yi en particulièrement TikTok daanaka ñi ngay xool ñëpp koo ci gis li muy jaayanteeg morom ji mooy yor naa nopp bu doy waar jamono ji fi mu toll xanaa loolu moom dafa xew wala nu mu fa tëddee. jamono ji day signal loolu moom daa gën a bëri na lool te. xew na lool ndax kenn ku ci nekk rek sa yitte mooy naa ñenn ci soxna yi mooy naa dem sëyi bu dee ci góor yàlla yi mooy naa takk soxna waaye laa ñenn ñi de maam daa gën a dañ koy def ngir ay caaxaan waaye daal képp koo xam ne daal caaxaan moo la ci tax a jóg moom boo dikkee fi moom duñ ko liggéey waaye nag képp koo xam ne maam takkum soxna moo la ci tax a jóg wala nga bëgg borom kër te dem sëyi ci kàttanu yàlla des na ko def waaye comme ni ko nit ñi defee moom ci réseaux sociaux yi maa la gën a garaaw léegi yooyu daa gën a yooyu moom daa gën a doxuñu ci yooyu noonu. mais nopp tamit am na ay conséquences loo gis mu baax ca wet ga am na ci façon bu muy loree est-ce que mënul am tamit ay njeexantal ci ñu koy def. waaw léegoo-léeg nga gis ci koo xamante si ni bii buñ ko tëjee
mën na koo yàqal àddunaam yëpp. ndax da nga ciy gis ñenn ci ñoo xam daaka ne nopp yi ñuy def dañ koy def ci biir da leen di àgg ba leen di jaral ba dañ koy def ci biiri armeel ndax léeg-léeg nga gis ci ñenn ci ñuy dugg ci biir armeel yi di dem di wàqi di gis ci ay xeet yoo xam ne ay nopp la woon ak yooyu kenn xamul waaye man yaakaar naa am na weneen yoon wuñ ko mën a jaarale wudut woowu waaw maanaam balaa nga cee loru wala nga ciy lore war nga cee mën a jariñu te jariñ ci te doo ci lore xam naa daal loolu moom mi ngi ci. ci wàllum li ñu woowe ubbiku jamono bi moom ñëpp loolu la ñu wër xaw ma dëkk bu dëgër bi la xaw ma wet googu noo ciy doxee. waaw sëñ As maanaam côté boobu moom wàllum ubbeeku moom fi mu toll nii jamono ji ñëpp a ko yittewoo waaye nag def ci kéem kàttan ba boo dikkee rek saa borom mën naa def taw feex na maam booy dem di nga mos. waaw jamono ji nag mu daa neexul am defar fi ubbeeku gu fës dëgg-dëgg moom day xaw a jafe nag waaye moom dees na ciy def suñu kéem kàttan ba boo dem di nga mos incha allah. est-ce que ubbiku nag tënku ci jamono ji rek jamono ji neex ngay dox. sëñ bi jox la ngay mos ne sëñ bi la jamono ji dëgër sëñ bi jox la kiiwul nga ni est-ce que tamit. waaw loolu tamit daf cee xaw a nekk xam nga jamono ji su fekkee ne ki lay jox maanaam daa yurut pour nga jot day xaw a jafe waaye nag su fekkee ne maam ki lay jox yor na am bi du jafe léegi nag ñu ci bëri fi no dañuy jaawale maam daan am ba amatoo jàpp ne da ngaa tëju. déet maam fa nga daan jëlee moom bu fekkee foofu daa jeex mënoo am loolu daf cee nekk. sëñ bi ci wàllum. muslaay loolu it xam naa jamono ji moom jamono ji fi mu toll yàqante bi bari na ak yooyu yëpp wet googu bëgg nañ teel xam naka nga ciy taxawe ndax muslaay moom bokk na ci li nga xamante ni moom mooy njiglaayu ndaw fi mu toll nii yan xeeti muslaay nga fi yore yuy kii. waaw sëñ As bu fekkente ne xeetu muslaay yi moom daa gën a lees ci yor moom bëri na. liñ ci gën a ràññeeku rek mooy li nga xamante si ni bii mooy ku la liggéey man dootu ko fekkee daal ku la liggéey faatu am na fi it koo xam ne ku la liggéey day neewi ba dee loolu it am na fi loolu koo xam ne ku la liggéey day ñëwaat ba fi yow di dellusiwaat di la ko wax yooyu yëpp mi ngi fi incha allah. loolu moom kii maan la sëñ bi aar sa bopp ba lor keneen moom. waaw xam nga kii jóg moom ngir yàq moom daa gën a loo ko fayee bor rek jar na ko. ndax ku xas a jël décision ba yàq moom yàqal rek delloo ko rek loolu dong la am jamono ji moom daa gën a boo toogee boo bëree ñu bëri boo bëriwul ñu bëri daanu sa kaw aaral sa bopp ba ku lay yàqu rek loolu dong la. ak tolluwaayu jamono bi réew mi tàng lu bëree bëri ñu koy gis ci xeeti choc accident ndaw yiy dem ban gis-gis nga ci am. waaw delluwaat ci mbirum mag ñi rek kenn ku ci nekk maanaam am na lu fi mag ñi bàyyi woon da ngay jéem a delluwaat foofu rek. ci booy génn ngay aaru booy dugg it ngay aaru ndax jamono ji xaw naa tàngaay boo xamante si ni bii kenn ku ci nekk yaa ngi jël bakkanu nit ñi di tayle lu nekk ngi fi ci jamono ji ndax période bi moom ku ci moytuwul ku nekk maam di nga ko yëg ndaxte jamono la joo xamante si ni bii ñi soxla dañoo bëri te ñu soxla bu ñu bëree nag ku yeex da ngay ñàkk waaw kon daal jéem leen a aar seen bopp te aar seenu njaboot te delluwaat ci waxi maam yi bu ñuy génn kenn ku ci nekk ngay wut lu lay musal tey mucc lu ci mel ne karratay ni bokk na ci li nga xam ne day aar nit ñi kenn ku ci nekk war na cee mën a góorgóor di ko saxal sooy génn sa buntu kër nga wax ko ba muy ñetti yoon sooy dugg ci oto it nga wax ko ba muy ñetti yoon soo toogee ci biir oto nga ne bisimilah kenn ku ci nekk xam ne yooyu yëpp mag ñi dañ ko fee bàyyi woon waaye nag daa mel ne ñun dañ koo fàtte loolu mooy waral yu ci mel ni yu ci bëri di ci am. ci jamono bi li xew day mel ne ñëpp dañuy maas di wax ne ay xeeti defante la ci wàllum politique mystique daal. ci yenn ci borom xam-xam yi nga xamante ni dafa mel ne dañ koo def benn bataille sax di ci guerre ci ku nekk di def sa sortie di wax ni diw moo def nangam est-ce que noonu nga jàpp ne noonu la demee. waaw sëñ As xam nga kenn ku ci nekk war naa mën a góorgóorlu ci sa bopp ba nekkal yàlla ngir yàlla mën laa nekkal su fekkente ne jamono ji dafa laaj maanaam ngir kenn ku ci nekk nga mën a bàyyi xel sa bopp. te bañ di lore ndaxte ku tedd gi daf daan wax naan la dara wala dirara bul lor waaye buñ la lor kenn ku ci nekk nag fi mu ne jamono ji dañ koo jël def ko kujjee politique yi dañ koo jël def ko loo xamante si ni bii maanaam dañ koo jël def ko morso fa beerekaay kenn ku ci nekk la nga ñëw da nga ciy jël la la arrangé woon nga bàyyi ko waaye loronte gi yàqante gi bëri na ci lool waaye nag xam-xam bi ko yàlla joxe lor ak lore tax koon a jóg kenn ku ci nekk xam na it li ñuy arrangé ñu di ko def nañ xool li nga xam ne moo soxal suñu réew ñu nekk ci te bañ di xool kenn ku ci nekk sa arrangement bopp fi mu ne jamono ji kenn ku ci nekk da ngay doxee mooy naa riche
ñu topp ci man tamit riis waaye ñu topp sama ginnaaw maam ñeneen ñi nga xam ne ñooy population bi nañ ñàkk kon kenn ku ci nekk maanaam bala ngaa jaay sa bopp jaayal ñi nga nekkal ba pare ndax ñoom it ñu mën a jariñu ndax kenn ku ci nekk la la fal nit ñi ñoo la fal kon góorgóorlu ba lañ la falee nga nekk ca. waaw kay Ba Ahmadou ginnaaw kàddu yu am solo yooyu message bu am solo la xëy na ndaw yi buñ ko dégloo attentivement ak seen xel dinañ ci jariñu Ba Ahmadou lu jëm ci wàllum seet da nga ciy yëngatu. waaw des na yëngu ci wàllum seet des na yëngu it ci wàllum listixaar bu fekkente ne ki nga xamante si ni bii dafa nekk ba bi ci réew ñaare listixaar lañ koy defar su fekkente ne nag ki nga xam ne dafa ñëw teew mu teew nii rek kooku yi des na ko mën a seetal su fekkente ne nag maam diiru 8 heures ba timis des na ci mën a seet waaye bu xasee weesu rek listixaar rek la su koy mën a def mooy fanaanoo ko ba suba. fanaanoo nelaw géntal gaa yi wala. waaw kenn ku ci nekk ak da nga koy defee rek. waaw Cheikh Ahmadou bu ko defee léegi lan nga mën a baaxee askan bi ci loo xamante ni buñ koy jëfandikoo moo xam lu nu mën di verde la wala loo xamante ni buñ koy faral di wax rek dina leen mën di aar ak jamono ji fu mu toll. waaw bu dee ci ñi nga xamante si ni bii dañuy dund ci wàllu xasida yi dama leen di wax ne la ñoom nañ jël Minanul Baaqil Xadiim ndax xasida la goo xam ne ci jamono ji soxla na ko lool. su dee ci ñi nga xamante si ni bii géeju wuñ ci wàllum xasida yi dama leen di wax ne nañuy jël fi mu toll nii yaa salaamu kenn ku ci nekk na nga jéem a xam lii sa limu tur ak saw sant nga jël ko di ko wirde yaa salaamu ndax bokk na ci li nga xamante si ni bii boo ko dee def ci askan yàlla saa borom mën na ciy def tawfeex ju yaatu joo xamante si ni bii dina la jariñ ñi nga nekkal dina la aarit aar sa njaboot ndax kenn ku ci nekk xam ne maanaam yaa salaamu boo ko jëlee da nga ciy aar sa bopp aarale ci sa njaboot te kër gum nekk kër gooy xëy di ko fa tudd soo bëggoon it musiba mën na faa bañ a jaar si ñaas. xeeti jàngoro yi nga xamante ni képp ku ko amee bu ñëwee fii mënees na koo faj yan lay doon. bu ci mel ne néew kàttan kooku moom yaakaar naa ñu ci bëri xam nañ ko. lenn ci jamono ji li sonal ñu bëri mooy xala bu dikkee des na ciy def suñu kem kàttan lenn ci li nga xamante si ni bi daa gën a lëmbe na nit ñi lëmbe na leen lool muy ñuy jaawale fi noonu rab ak jinne loolu it bu fi dikkee des na ko séparé bu baax a baax ndax jamono ji sëñ as bëri na ci sëriñ yoo xam ni day nit jinne da koy jàpp nga ñëw nga ne ko rab a ko jàpp da ngay gën a tëjum xelam loolu moom it bu fi dikkee des na ko séparé wax bu baax lan moo ko jàpp ak fan la ko jàppee dem som ne yàlla. kon ku la bëgg a jot wala ku la bëgg a gis fan ak fan la mën a fekk ak numéro yi. waaw moom damay nekk Dakar damay nekk yi Touba waaye ñaari makkaan yooyu daal laa ëpp ci lu may nekk Touba bu dee Touba fii ci Daaru Minam bu dee Dakar maa ngi yëmbal côté tableau Gaynde Fatma ci route de Boune incha allah rabbi bu dee numéro téléphone yi nag am na Tigo am na Orange 78 318 53 55 wala 76 416 79 97. lan ngay tàggoo internet yi. di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp di baaluwaat ñëpp àq tey baal ñëpp àq di wax ne nañ gën a dellu ci suñu borom kenn ku ci nekk xam ne jamono ji yàqante gi bëri na noonante gi bëri na waaye bul fayu waaye nag jéemal a xool li nga xam ne mooy li lay jariñ doxal sa aw yoon ba nga mën a àgg fa nga jëm te bu boobaa doo sonn te doo sonn te di nga àgg fa nga jëm ndax jamono ji kat si ñaas metti na lool poos yi wàcc na xel yi wàcc nañu xalaat yi tamit wàcc nañu kenn ku ci nekk yaa ngi xalaat ne man kat su ma bopp dee métti sax nit a ma ko def waaye nit ki nag da ngaa war a am rafet njort bu baax xam ne maanaam liy yàq ak liy defar yëpp ci suñu borom subhanahu wa taala lay jógee ka ngay dem di ko ñaanloo it yàlla lay ñaanloo ka ngay ñëw it di ko wax yàlla ci yàlla rek lay jëm kon ñun ñëpp nañ maa si dellu ci suñu borom subhanahu wa taala. jërëjëf kon Ba Ahmadou Samb Lo mu àndoon ak yéen ci seen jotaay bi nga xamante ni jotaayu xam-xam la di amee fi nga xamante ni mooy ABS Pro kon. sant nañ ko gërëm ko ci disponibilité bi xam naa ngeen xaar beneen numéro incha allah jàmm ak jàmm ngeen wéy di abonné ci seen bi nga xamante ni mooy ABS Pro di sem tey partagé am na ci solo ngeen dooleel seen bi asalaamaaleykum